ترابي وتربتي سفي خدا يوما يلاقي الهداة الباب حبيبي أنيسي في ترابي وتربتي سفي خدا يوما يلاقي الهداة الباب عليه صلاة الله ثم سلامه بآل وأصحاب أو حنده خصبا ربي وتربتي صديقا يوما يلاقي ذات الباب لا يموحي بكل له وكيف الآسى وبواكن الأعداء أو النار وسبا حبيبي أنيسي وتربتي صديقا يوما ومن يلاقي ذات الباب وخذني لآلي سالما خانما بي لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا حار وسنبا وخذني لآل سالما عالما به ودبلني إبليس والغار وسنبا وخذني لأهلي سالما خانما بي لا إله إلا الله وخذني إبليس والحار وسنبا وخذني لآل سالما عالما به ودبلني إبليس والغار وسنبا لك شكور والردوان مني وسايدي رقيب عتيد في مسيرات ما ينبع لك سور والردوان مني وسائدي رقيب أكيد في جزيرات ما ينبع لك شكور والردوان مني وسايدي رقيب عتيد في مسيرات ما ينبع لك سور والردوان مني وسائدي رقيب جزيرات ما ينبع جزيرات ما ينبع رقيب عتيد في جزيرات ما ينبع رقيب عتيد في جزيرات ما ينبع رقيب عتيد في الجزيرات ما ينبع لمون يا كتو Amadou Bamba لمون يا كتو am leen moom كتو ne leen woon ne yaa ko doon Amadou Bamba ne ko am leen moom ne leen woon ne yaa ko doon
ku jéggal la tin la ko Mbakke du tooñ nit te boo tooñee ku jéggal la tin Ahmadu Bamba du tooñ nit te boo tooñee Ahmadu Bamba du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tin Cheikh Massamba du tooñ nit te boo tooñee Masamba du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tin Aïcha Bouré du tooñ nit te boo tooñee ku jéggal Aïcha Bouré Bamba yàlla yàlla jéggal tooñee mu jéggal la tin Mbakke wurusu Mbakke xaali xaama ba yàq xar na gàggale waa gànna gànna fi bi gëm si bi yeedo doom loola lay bu fab loola jox na ko loola jox na ko ba jël kaw nga àndu suuna la yaa di buur ci xaatam yu ànd moom ñu far Khalifatul Cheikh Bamba Zilayati dina ko taarixal dama ci laale ak darajay baayam ba doona laay wala tagam marsiya ndax mu may ma ci darajaam dina ju weesu xayma cay yàlla cay sëriñ bi aka waaroo warkat bu mag ba war na Tuuba Ndaaru doon sagu murid yi tey maj sooku jëm ci baraamam yàlla may max boobu Sëriñ Sëriñ Fallilu Sëriñ Fallilu Sëriñ Fallilu dem na ku nekk lu dee te jublu nay lu mu xam mbaa lu ko moy du jaglu xam su samaan fuutu woon Seex Bamba nekkoon xalifatu ba tooge jal ba Sëriñ Fallilu fekk na tey baayam ba ak magam ja wiital na gox yàlla seeru jëf jëf ma jaay ko marsiyaal ko wax jalaay mu bi de samal la jëpp foore jëkk laa waxu ci Seex Musaa Ka jëf marsiyaal maam Cerno gëm na baax ga jaabu doon kër saxoo di yaale xayrul wara waa Makka duñ ko jaayale waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyu dellu si yóbbu Ahmadul Bakkiyu do baay si maam Cerno Ibrahimu kele di Xaadim kele di Maxdoomu demam gi bas la ku toog palaasam daal di xam ni mbër la yoonu talaata nga fi mbër moo konte
bu mag ba ndaw lu bett fukki fan ak benn rakaati gàmmu jël na fi mbar mu am xorom te sàmm adduna war nga nu te war sa bopp te xam naa ni léegi sa baraaji rab àllarba jeeja xafsa sin jantam ba mel na ni jeeja wam sa sin bisam ba bisub keroog mboolem lu doon gaal jeeri wax na jëm këram ga daw lu biire xel ya gërëm xol yëpp maase tàng ranxo yeyul di tuuru cër yi ràgg wate yi ak wajiri def ay njoox jëm ci këram yàlla bu mbiri sooxe muri tëkkub xaadirëkub tijaanoo bu ko jooyo ak sa sultaanu yaqare tabbi joxolub fuguraas ngiraag dem xar bi seetal mbiri ñeneen ñu mag yawoon fa alu Tuuba jooy nañu ngir xam ni moo di sang ba bisub keroog ba wutu toogee jal ba rakam jumaadu tabe ak taaram ba moo ñëw këram taa ba jox ko mbir ya waa Mbàkke ñëpp teew di seede mbir ya waa kër Sëriñ Tuubaa ñëpp waaru bisub keroog ranxo jooyul di tuuru keroog Sëriñ Cheikh Mbàkke Sayfu diine teewe na mbir ya jooja waay di tuune neneen bisub keroog lay xëy di woote waa kër ga bég lool ndakate nar na joote wir naa pelag ku ne na dem ci soxla sol sër yu laab di joxante ay kalaam bis keroog dellu na wat luy naawlu leewe bi sang mu kéemaan foo li la waxaay sa garab yi def mbaar ci diggam ak jumaa jot ay na mag waar mu dara dox sa jigéen Seex Bamba dara dox sa jigéen Seex Bamba wax keroog nekkate lëm na biir ba dal ni murid ngeen abal ma tuuti laaj na ci kolon ko mu jawoote jëlu sey ñu fekk mbër mu soon ni jël mel ni dafa yëg ab joono Sëriñ Fallilu Sëriñ Fallilu kenn mënu koo lim lim ko doy na ak baax Sëriñ Fallilu bu dik àllarba lañ ko rob fa Tuuba fa penku ak di mu sama baayam ba fekkoon na gees ga ñu wutaloon yaaram ba def ko ci biir yóbbu ko Tuuba gi sama moom mu dencoon Ndindi moo ko gaaral ca yooya fali ba keroog bañ koy waajal moom lañu fab def ko ca dem fa baayam wax ko fa bekkoon tuuti moo bari ndam ñu teew bisub keroog di waajal mbër ma kenn mën la xam seen lim garaw na xayma rakam Sëriñ Abdul Ahad yaaram ba Sëriñ Suhaybu Mbàkke Fay santam ba ak Sëriñ Bamba doomi Amdi Mustafa doomi Sëriñ Basiiru Mbàkke Mustafa waa kër Sëriñ Naafi Daaru Salaam waa Daaru Muxti ñëpp teew doonam malaam ànd ak yeneen i góor yaa may maana waxee di lim lim day war Sëriñ
sooy bu Mbàkke doomi Bamba moo ko julee saa def la gëm na Bamba Cheikh Modou Xaban xaritam di waayam xolam ba jeena keroog ngir diggam ak mi jaayam jërëjëf. bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet wala kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc